xeex ba daan bëre ba daan xeex ba dàq te bakkuwoo man nag mënuma koo muñ moo tax may bakku yow mën nga koo muñ waaye man mënuma koo muñ sëñ Tuubaa na ko danaa bakku waaye bala maa bakku sama jumaa ji ci Tuubaa daa noppi man nag bu ma amee daara ci Tuubaa am jumaa damay bakku kon moo tax ma ne man lijjantiku naa baatu lijjantiku foofu la jël waaw moo tax ma ne man lijjantiku naa léegi ñi bu ma présenté woon ab immeuble comme neex mën nga ko dégg ne waaw waaw yow lijjantiku waaw li sëñ Tuubaa ne woon bu jumaa ji ci Tuubaa noppee ma bakku ma it sama daara ji moo tax ma bakku bul fàtte abonné ci def naa bëgg sëñ Tuubaa dugal naa bii mais kuy football dugal nga bëgg très bien marqué naa bit match bi doonuma ci ndadde raté wu ma occasion créé wu ma penalty defuma contre son camp defuma orso damaa dugal bit te ko dugal jubilé loolu bu dee mooy lijjantiku naa léegi nag li ci des wëral ba xam da nga gis gànna fu mu am benn bi man bitig buy génne tàngal sax xawma ko welaw buy génne ab dërëm sax xawma ko te nee naa leen lépp loolu lépp du ma ko jéem man daal lii laa doon rêvé lii laa bëggoon meraas naa sama bopp daal ak samay xarit ak ñu baax ñi ma yàlla boole ñu jël seen lañ ma mën a dimbalee jàppalee ma ko def naa ko ci keneen ku gis leneen nag gisal man da ngaa waroon daal ne man gànna yow daara jooju ngay wax man tabax naa daara ju ko ëpp te taxul ma wax ko mais Guinée gannaaw amoo fenn benn fer 6 sax amoo fi benn mètre fer 6 boo ma bëggee attaqué ci yooyu dama la faale ñaareel bi it mooy man ku mel ni Sëñ Abdou Samad rek war na tax yu bari ma ciy jéem a góorgóorlu parce que Sëñ Abdou moo ma jëkk a ñëw sama kër gi toog kër gi li muy xat-xat mu ne ma defal fi jàkk Sëñ Abdou moom kuy ànd ak moom yàlla dana la ñor Sëñ Tuubaa dana la ñor xaw ma ko xamul nag xaw ma ko àndul ak dëgg-dëgg Sëñ Abdou Samad waaye ku ànd ak Sëñ Abdou Samad dëgg-dëgg yàlla dana la ñor alxuraan dana la ñor Sëñ Tuubaa dana la ñor te ni nga koy xamee mooy mbir mi yitte jëm ci am Sëñ Abdou Samad ni mu sonne ci yëf yi jàpp ma ne bari na mbir bu nga koy sonne jàpp ma ko te loolu mooy lan dafa ma daan wax ne ma xool Sëñ Abdou Samad bu la déggee sax nga wax waxtaanu jub danaan loolu de sama xol sedd na ci nii nga war a def ndax yow boo amee kersa ma am kersa xoolal kilifa gu toll Sëñ Abdou Samad daan la boo amee kersa ma am kersa léegi man bu ma woon te Sëñ Abdou Samad naan ko kaay léegi nañ ma filmeel sama immeuble bi wala nañ ma filmeel station bii ma ubbi wala dama ubbi fi benn alimentation doon ko ne lépp baax na Sëñ Abdou Samad am na lu ko gënal mooy lii ma def daara ji Sëñ Abdou Samad moom wóor na ma ne am na lu ko neex mooy daara ji kon nag ki bëgg a wax leneen te nit ñi nag nangu nañ ko jàmbat mais nanguñ ko sant ba ma toogee fii Sëñ Tuubaa gëstooguma ba ma añee du ma reer may ma wax adduna bi man damaa teel a wax adduna bi fi ma Sëñ Tuubaa fekk. waaw gisee ma dëgër bopp ci Sëñ Tuubaa mooy man Sëñ Tuubaa rek ma dimbale dama la wax ne la néew dooleeg samay way jur moo gàttal sama njàng sama way juru jigéen yàlla na ko yàlla dolli ay leer bi muy génn àdduna ci coono rek la génne àdduna booba maa ngi ko duma ko fàtte rond-point Ndindi bii fu ma fi tollee rek sama àdduna tukki booba sama waajur wéré dina aw ma fenn fu ma jëm am na sax ñu ma bokkal ñoo xam ne woo naa leen bis na leen ma ne sama waajur wi daa wéré di bëgg naa ko ma ci dimbale ñu ne ma yow kat comme amoon nooy faje sa waajur nga xam ne sama waajuru jigéen bi muy génn àdduna ci ñàkk moyen nu mën ko taxawu ci la génne àdduna loolu am na booba moyen jafe na màggal da daan ñëw dañuy dem sax Daaru Xudoos pour wut foofu yàpp pour andi ci kër gi bu dee tabaski sax mën naa am wala tabaski sama taaw bi muy juddu sëñ Moustapha Guèye mii bi ñu fekkee ci néeg bi na ma xale bi juddu na boo leen amee ñaar fukk ak juróom jënd ci xaaju kii diw amuñu ko nga xam ne dem nañ ba 2 heures ma door a am 12500 ñu jaar ca ginnaaw xotti mbubb bu ñëw jox soxna si mu sol ko sama taw. waaw sama wajur bi mu jigéen bi mu génnee àdduna biñ ko saraxalee ba noppi dañoo fayee lépp ay bor mu des 45000 yooyu maanaam ni donga di majjaale noonu laa ko doon yalwaane amul mënuma am bànneexu événement ndax bu ma sañoon yàlla mooy dogal ci ab jàmm daal sama waajur wu góor day jooy ba dafa silmaxa dafa may wax ne li nga am te sa waajur fekkewu ko moo metti bu ko fekkee woon ndax mosu dund noflaay mosu dëkk ci néeg buñ tabax
mës a dëkk ci courant mën naa ne mësul naan sax glace ndax gisu ko amul fu mu koy jële waaw ak coono ak daw rek nekk jëfkat boo xam ne nag sama way juru góor gërëm na ko wax ma ko dima ko wax guddi dima ko wax bëccëg wax ma gërëm gum ko gërëm keroog bi ma génnee àdduna maa ko defaat ci oto bi ba ñëw fekk ko fi mu nekk ma ne ko bàyyi mu wuyu ma ne ko sama yaay di génn àdduna bis boobee laa fàttali gis ko mu di ko jooy ba bisu tey bii dafa silmax saa yu ba ko nuyoo rek lu ma ne ko na nga doolee ñaan mu ne waaw góorgóorlu rek ndax sa yaay dafa baax ba ci sama famille yëpp ku ma wax loolu am moo tax man mënumaa bew mënumaa réew sama waa kër xam nañ ko du ma denc sax ceeb sax amul jënd denc bu nit jaaroon fii ci mbedd mi tey di yalwaan wala nit am problème dañ may nëbbu waaw jamono bu nekk léegi nii ci bëccëg laa jóge hôpital sax nga xam ne moo wéetee nii rek bés bi di ñëw nii nit ñi ñëw rek damay sama tension day wàcc toujours ndax maa ngi xalam way jur yi li mu yéene woon bëggoon ko te mënoon a fekkee tey sëñ Tuubaa dimbale ma mën a jël en charge may jël en charge ay junni ay nit di leen entrer boo demoon ci hôpital yi bu la neexee nga laaj leen day am ñoo xam ne du ma leen xam sax dañuy jaaxle ma jël en charge ci ñoom bu ma goree waruma seetaan ku sonn ndax man ci ñàkk ak coono la ma sëñ Tuubaa jëlee sëñ Cheikh boo gisee du bànneexoo maanaam man mënuma maslaa ci sëñ Tuubaa mënuma ci rus kenn mënuma cee ñot di wax ma ci lenn ba ma déggoo damay wax naa ne Jibril sax bu doon wax pour lu juuyoo ma dégg sëñ Tuubaa du ma ko déglu waxuma la ak nit man sëñ Tuubaa dafa jëflante man jëflante boo xam ne nii dara du ci kii waaw jëlee ma foo xam ne yóbbu ma foo xam ne tey mënuma ko woon te loolu moo tax ma ne la mënumaa bew mënumaa fuuy mënumaa réew mënumaa yëg sama bopp waaw la sëñ Tuubaa doon wax boroomam wal tubashir bi yel yataama dawaama anjim bi abahum ku la xiini man dafa dal ci man yàlla yow na nga bégal ci man jirim yi fàtteloo ma ci ñoom seeni ndey ak seeni baay loolu dafa maa dal ci sëñ Tuubaa dafa ma fàtteloo ñàkk waajur fàtteloo ma ñàkk fàtteloo ma tumuranke fàtteloo ma lu nekk nga xam ne lu bari neexu la mën a expliquer waaw sëñ Tuubaa amul moroom ji niy wax gëmee nañ ko ci yu bari waaye damaa bëgg nu gëmewaat ko ci man xam ne fii la ma sëñ Tuubaa fekk man fu suufe fii fu ronu fii fu ruqe fii la ma sëñ Tuubaa fekk génnee ma fa dama ko teel a wax adduna c'est que nag ku ne nag war nay bàyyi xel nag loola waaw dama teel a wax adduna fi ma sëñ Tuubaa fekk ci ak suufe ak ñàkk ak néew doole ak ñàkk a man dara boo gisee man lu bari ci adduna li ngay wax tawhid lu bari safuma ci adduna mooy damaa xam fi ma jaar sama li may loo am sama vie privée ak sama njaboot ak ñi ma xam nañ li may dund xam nañ ki ma doon man xam naa man xam nga nit ñi xam la am na solo mais Gana moom xam na mooy kan léegi yow tey bu Gana ne man damaa néewoon doole sama waajur amutoon dara tey mu ne sant naa sëñ Tuubaa defal na ma nangam dañoo waroon a jéem a encouragé wu ci ne ndeke sëñ Tuubaa kat nii lay def waxeem sëñ Tuubaa ku daw ci jëm ci moom nii lay dimbalee parce que sëñ Tuubaa day dimbalee ba ma ñàkkee jàmbat naa ko bi ma sëñ Tuubaa dimbalee sant naa nga ne doo fi sant wax dëgg yàlla kuñ defal da ngaa war a sant ndax da ngaa bëgg ndolleent waaw loolu rek mooy affaire bi sëñ moo tax coow yi moom loolu daal maa ngi wax ne ñaar daal la maa ngi jéggulu ñëpp bépp soppe bépp xarit boo xam ne dégg na ci man daal kaddu goo xam ne dara nuru mu dégg ku ma wax dara mu naqari ko wala moom mu naqari ci xolam maa ngi koy tuub maa ngi koy jéggulu ki may wax dara it nag baal naa la damay xam ne sa xolo toll foofu parce que sëñ Thierno Galagal dafa wax baat bu am solo man képp ku ma bëgg maa ngi lay jéggulu da balu ku ma bañ nag yàlla nag ma gën a bañ parce que man bañewul ma dañ ko fekk ci soxna si jàmbur bañewul ma daa nungu sama alal bañewul ma daa dóor samay terrain Touba gii may yeewoo aw ma fi 1 mètre carré bu ma nit ma sa may bu ma doon bëgg suuf sëñ bi sama ma ko ñaanee ma jox ma sëñ Bassirou Thioro ma ko ñaanee ma jox ma sëñ Bass Abdou Khadir ma ko ñaanee ma jox ma waaye kenn du ne la Gana mas naa ñëw di ma ñaan mètre kii dégg 1 mètre carré bu ma fi am buñ ma may gisuma daara ji 2016 laa jënd terrain te ba ma ko jëndee li ma nim si woon mooy waxtu moom masaa taxaw fii dama naan daara laa ko bëgg a def boobay jàppoon naa bu ma amee sama mbaar am sama ñaari néeg def fa ay def ko daal sama yéene la ma yàlla fay moo tax kuy soppee rek jéggalu naa la koo xam ne nag ni ma mel la tax nga bañ ma yàlla nag ma gën a bañ parce que boo ma bëggee rek mooy dama yem ak yow te sëñ Thierno Galagal nee na sëñ Tuubaa nee na koo xam ne baax a tax mu bañ la loo gën a baax mu bañ la
wax na dëgg de. kon nag koo xam ni nga mel sëñ Touba def leen moo ko naqari wax dëgg yàlla dafa metti nag ndax it nag boo man jeune laa comme ñoom man xam naa âge bi ma am ñoo bokk nekk Touba bi may tàmbalee maa ngi ñoo fi nekkandoo woon buñ leen dee influencé wala tey ay nit ne ci seen ginnaaw naan gànn loolu yu fi ñàkk fayda yooyu mooy yow mënoo fajal sa bopp ba ne ci ginnaaw kenn man kuy wax ne ci écran maay wax ak yow man du ma tontu ku ne ci mbedd du ma ko def. di la ñaan nga aimé vidéo bi moo ñu may doole suñu seen gën a jëm ci kaw jaajëf